seen chaîne Benno 28. Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. bismillahi arrahmani irrahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ànd ak ñun ci seen chaîne YouTube bi di Benno 28 ci lëkkaloo gu mu lëkkaloo ak seen rajo Benno FM 106.0 ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara di leen ndokkeel fas yéene wëy ak yéen nañu ànde woon ci résultat examen baccalauréat yi nga xamante ci moom la Institut Al Azhar ci Sénégal gépp amee ndam lu am solo lool ñu ànd ak yéen ci lenn ay école yu aju ci Institut Al Azhar waaye bala ñoo wëy ci liggéey bi ñu lay ñaan yow mi déglu vidéo bi nga abonné bësal cloche bi notifié bépp vidéo bu ñu dugal nga jot ko te doo ci fay dara tey nag ñu fas yéene ànd ak yéen ci ñetti centre wala ñetti école yu Institut Al Azhar dañu koy dooree Institut Al Azhar Cheikh Mouhamadoul Mourtada Touba Refane ñuy ziar bu baax a baax mboolem waa Touba Refane ku xam Refane xam seen talibé ku xam Refane xam seenu pësteef ñuy ziar bu baax a baax ak a yokk a ñaanal Oustaz Faye bu Touba Refane di ñaan buur bi subhaanahu wa taala yokk ay leeram sa barsaqul Muhammadiya ci taxawaay bu ràññeeku bi nga xamee ni si yàgg na koo taxaw ci toolub l'islam Institut Al Azhar Cheikh Mouhamadoul Mourtada bu Touba Refane amoon nañu juróom-ñaar fukki candidat bi ñu defee examen ba àggal nag ci tour bu njëkk bi 34 muy fanweer ak ñeent ñoo ci admis d'office ñu war a dem deuxième tour di 24 di ñaar fukk ak ñeent ñoo war a dem deuxième tour ñu leen di ñaanal ndam ci wàllu mention yi am nañu 3 bien ak 3 assez bien muy résultat yu am solo yoo xam ne ci Institut Al Azhar bu Cheikh Mouhamadoul Mourtada Mbacké Touba Refane amal na ko ci examen baccalauréat bi ñuy ziar mboolem direction école ba ak jàngalekat yi ak parents d'élèves yi tey ñaan buur bi subhaanahu wa taala résultat yi ñu am muy seen njiglaay waaye 24 yi nga xamante ñoo dem deuxième tour itam ñoom ñëpp ñu leen di ñaanal ñu admis ci jàmm ak salaam gannaaw bu ñu jàppee ni ci biir 70 yi ñu présenté woon 34 yi am nañu d'office ñu leen di ziar bu baax a baax a baax gannaaw bu ñu jógee Touba Refane dañuy dem ba Taïba Ndiaye Institut Al Azhar bu Taïba Ndiaye aman nañu 24 candidats ci baccalauréat édition 2023 bi ñu defee examen ba àggal nag am nañu 6 yoo xamee ni si admis nañu d'office am 8 yoo xamee ni admis nañu deuxième tour kon 24 candidats ci Institut Al Azhar Taïba Ndiaye ñu am 6 yoo xamee ni si jàll nañu d'office am 8 yoo xamee ni jàll nañu au deuxième tour ñu leen di ñaanal ñoom itam ñu admis ci jàmm ak salaam ginnaaw Taïba Ndiaye ak Refane dañuy dem ba Mboro Institut Al Azhar Mboro ñuy siyaar bu baax a baax direction école ba ak parents d'élèves ya ak élèves ya ak képp koo xamee ni si dugal nga sa loxo ca doxinu liggéey ba Institut Al Azhar bu Mboro amoon nañu 24 candidats ñoom itam 24 candidats yi ginnaaw bi ñu defee examen ba àggal 15 yi muy fukk yi ak juróom jàll nañu d'office am juróom benn yoo xamee ni dem nañu deuxième tour boo xoolee résultat yooyu nag muy lu yu am solo lool yoo xam ne ci Institut Al Azhar bu Mboro amal na ko pourcentage bi nekk 87,15% di résultat yoo xam ne ci am na solo lool ñuy ñaanal juróom benn yooyu nga xam ne ci ñoo war a dem deuxième tour ñoom itam buur bi subhaanahu wa taala defal leen tawfiq bañ admis ci jàmm ak salaam kon mbokk yi lii mooy ñetti école yi nga xam ne ni moom lañ leen andi leen muy Touba Refane Taïba Ndiaye Mboro ci résultat yu am solo yoo xam ne amal nañu ko ci examen baccalauréat édition 2023 ñuy ziare ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp te leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi bësal cloche bi notifié bépp vidéo bu ñu dugal nga mën ko am jërë ngeen jëf